بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد بقي نيغي سانت بروم بي تبارك وتعالى دي ñaan yalla jàmm ak xéewal ak mucc yalla du teeku ca sunu sang ba sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom ak ñi gëm ci waa këram ak i saabaam ak képp ku topp seenu yoon ba ba saa di taxaw bu loolu wéyee ñu ngi leen di nuyub lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw loolu ñuy continuer sunu bind bi nga xamante ne moom lañ tàmbali woon ci téere bi di thalathatul usuli wa adillatuha te ki ko taalif di benn imam bu ñuy wax Muhammad ibn Abdul Wahhab at-Tamimi rahimahullahu taala. sunu bind bi weesu ñi ngi taxawoon ci fi nga xam ne fi la boroom téere bi doon waxee naan buñ la laajee kan mooy sa boroom wala boog buñ la laajee nan nga xame sa boroom na nga ne ci laayaam yi laa ko xame ak ci mbindeefam yi te laaya yooyu ñu leeraloon ne ñaar la muy laaya yi yàlla wàccee ci alxuraan ak laaya yi nga xam ne mooy ay kaawteefam di mbindeefam yi nga xam ne mbindeef yu mag lañ yoo xam ne nit ki da koy xool muy soppiku diggante guddi ak bëccëg wala diggante suba ak ngoon ak yu mel noonu lu mel ne jant beeg weer wi ak guddeeg bëccëg ak mbindeefam yu mag yi lu mel ne asamaan ak suuf ak li ci seen diggante ak li na ci seen biir kon yooyu day xamle ne ki bind loolu mooy ki yeeyoo jaamu te mooy borom bi tabaraka wa taala. tey sunu bind mi ngi tàmbalee fii borom téere bi di waxee naan war rabbu huwa al maabudu mu ne war rabbu baat bii di ar rabbu maanaam mu ànd ak alif ak laam waxoon nañ ne kenn du ko tuddoo ku dul yàlla subhanahu wa taala. bu fekkente ne dañ koo laaf ci dara nag comme ni ñu ne rabbul bayti wala ñu ne rabbul maali et cetera bu boobaa loolu mbindeef mën nañ koo askanale mbindeef moo xamante ne dañ koy askanale dara lu mu moom te moomeelug mbindeef xam ngeen ni bokkul ak moomeelug yàlla subhanahu wa taala. mbindeef ak moomeelam dafa am fu mu tàmbalee dafa amit fu mu yem te it dañ ko caa commandé kon moomeel ga du moomeel goo xamante ne gu mat la. am nay jamono mbindeef moomul dara te jamono dana ñëw mbindeef dootu moom dara te jamono bi muy moom ak moomeelam dafa am fu mu yem te it dafa am lu ñu sàkku ci moom dafa am luñ ko ci recommandé dafa am nuñ ko sant ngir mu jëflanteeg noonu ci moomeel gi nga xamante ne moom la moom. kon moomeelu mbindeef nekkul moomeel goo xamante ne gu mat la kon loolu lu mat a xam la. amma borom bi tabaraka wa taala nag ak moomeelam dafa nekk moomeel gu mat ndax amul fu mu tàmbalee ci boppam waaye amul fu muy yem waaye kenn du ko rëkk dara ci ak moomeelam maanaam moomeel gu ànd ak sañ-sañ la moomeel gu ànd ak sañ waaye moomeel gu mat sëkk la. kon baat bii di ar rabbu mu ànd ak alif ak laam borom bi tabaraka wa taala rek moom mooy tuddoo noonu moo tax mu ne war rabbu boroom bi te mooy yàlla te mooy kiñ la doon xamal ne la mooy ki moom jaam yi di defar seeni mbir di leen joxe xéewal kiñ la doon wax ne la boo ko bëggee xam ci ay laaya nga koy xame ak ay mbindeefam laaya wàcc alxuraan te muy ay waxam di melokaanam wala laaya yi nga xam ne ay mbindeefam la ak mbindeefam yu mag yu mel ne asamaan ak suuf ku ko bëgg xam foofu nga koy xamee borom boobu huwa al maabudu mooy ki yayoo ñu jaamu ko
loolu la ci jublu ar rabbu waxoon nañ ne am na ñetti firi dana firi boroom bi dana firi sang bi dana firi kiy defar mbiri jaam yi te yooyu yépp yu yell la ci boroom bi tabaraka wa taala mu ne huwa al maabud mooy ki yeyoo ñu jaamu ko lu tax ñu ne ki yeyoo ñu jaamu ko ndax al rabbu kenn du ko firee al maabud ci làkku arab waaye moom bu ñëwee ne ar rabbu huwa al maabud boroom bi mooy ki ñuy jaamu du càggante ne boroom bi moom mooy firi ki ñuy jaamu waaye nag boroom bi nga xam ne moom lépp mooy defar mbiri jaam ñépp mooy sangu ñépp kon kooku mooy yeyoo ñu jaamu ko moo tax mu ne huwa al maabud lim ci jublu mooy huwa al mustaxiqu lil ibaada moom mooy ki yeyoo ñu jaamu ko moom mooy ki yeyoo ñu jaamu ko nga ni ko waaw lan mooy firndeel ni borom bi tabaraka wa taala mooy ki yeyoo ñu jaamu ko mu ne firndeelaa ngi nii mooy waxi yàlla ji qawluhu taala yaa ayyuha nnaasu yéen nit ñi kenn génnu ci naka noonu jinne yi ubudu rabbakum jaamu leen seen boroom foofu borom bi tabaraka wa taala dafa digle ñu jaamu ko waaye dafa digle ñu jaamu ko moom mi nga xamante ne mooy boroom nit ñi ubudu rabbakum jaamu leen seen boroom ndax nit ñi lay waxal jaamu leen seen boroom seen boroom moomu nga xamante ne moo leen moom mooy defar seeni mbir mooy seenub sang ubudu rabbakum ndigal lii ci laaye bi mooy ndigal ji njëkk ci alxuraan boo ñëwee di jàng kaamilu alxuraan ndigal li ci njëkk mooy fi'lu amr bi ci njëkk ndigal li ci yàlla di digle lu njëkk mooy ndigal lii ci laaye bi mooy di digle ñu jaamu ko ubudu rabbakum jaamu leen seen boroom loolu nag tekkiwul ne ndigal lii moo njëkk a wàcc ci alxuraan déedéet waaye dañ ne boo wubbee kaamil bi ci niñ ko toftalee di jàng ci suratul baqara ginnaaw bi nga jeexalee suratul fatiha dal suratul baqara ndigal li ngay njëkk a yegg ci alxuraan mooy laaye bi ubudu rabbakum jaamu leen seen boroom kon seen boroom moom nga xam ne moo leen moom waaye yemul foofu de ci moom gim leen moom ak yor gim yor seeni mbir ak it nekk gim nekk seenub sang waaye mooy seen boroom alladi seen boroom mi nga xam ne xalaqakum moo leen bind gis nga dalay limal yàlla ay jëf yi mu jëf te wéet ca nga xam ne bokku ko kenn jëf yi muy lim bokku ko kenn da caa wéet kooku nga xamante ne moo wéet ci jëf yooyu bokku ko keneen ku dul moom mënu ko keneen ku dul moom defu ko kooku mooy ki ñu war a wéetal kon ci mboolem xeetu jaamu yàlla bub jaam di def moo tax ñuy wax ne tawxiidu rububiyya mooy nga wéetal yàlla ci ay jëfam nga ni yàlla mooy def nangam mooy def nangam keneen ku dul moom mënu ko nga gëm loolu daf laa war a tax nga wéetal ko ci mboolem xeetu jaamu yàlla yi ndax ki wéet ci jëf yooyu nga xam ne kenn mënu ko te kenn defu ko moo war a wéet ci yayoo ñu jaamu ko mooy mboolem xeetu jaamu yàlla bu jaam bi di def ñu defal ko ngir moom rekk moo tax mu ne alladi xalaqakum yàlla mi nga xam ne moo leen bind walladina min qablikum te yàlla moo bind mboolem ñi nga xamante ne ñoo leen jiitu kon yàlla mboolem bindeef yi jiitu woon nit ñi jiitu woon la tàmbalee ca aadam ba sunu jonn yàlla yi tey jii ak lépp luy ñëwaat ci mbindeef yàlla moo leen bind kon jaamu leen seen borom boobu nga xam ne moo leen bind kon ndax am na keneen ku bind kenn ci nit ñi ku dul yàlla déedéet kon jëf jooju yàlla rekk a ci wéet ndax am na kenn koo xamante ne mooy boroom jaam ñi moom leen moomeel gu mat sëkk di seen sang te it defar seeni mbir ñoom ñépp ndax loolu am na kenn ku ko def ku dul yàlla déedéet moom rekk moo ca wéet kon kooku dong moo yeyoo jaamu moo tax mu ne ubudu rabbakum jaamu leen seen boroom boobu nga xam ne moo leen moom te it moo leen bind ña leen jiitu
kon kooku moo yeyoo ñu jaamu ko comme que jëf jii mu jëf nii keneen ku dul moom jëfu ko kon kenn waru koo boole kenn ci xeetu jaamu yàlla yi nga xam ne moom la jaam yi di def moo tax mu ne jaamu leen seen boroom mi nga xamante ni moo leen bind ña leen jiitu woon la'allakum tattaquun bu ngeen ko defee da ngeen ragal boroom bi tabaraka wa taala moo tax la'alla bu ñëwul ci bu dee ci yàlla la ñëw bu boobaa la muy firi mooy loola lu war la luy am la moo tax la'allakum tattaquun mooy bu boobaa bu ngeen jaamoo yàlla mi nga xam ne moo leen bind ña leen jiitu woon te mooy seen boroom bu ngeen ko defee da ngeen ragal yàlla subhanahu wa taala mooy yéen a nga ca yoon wa kooku Abdullah ibn Abbas bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo wax loolu mooy laalla bu ñëwee ci àq yàlla rek kenn du ko firee xëy na waaye niñ koy firee mooy bu boobaa loola luy am lay doon lu war lay doon yàlla yemul foofu de mu continuer di lim ay jëfam yoo xam ne moom rek moo ca wéet di xamle moom mooy kan ak jëf yi muy jëf nem ca wéete ba nga xamante ne nit ki dana xam gu wóor te wér ko xam ne amul benn sikki sàkka ni moom dong moo yeyoo jaamu kon ñu wéetal ko ci mboolem xeetu jaamu yàlla yi ndaxte jëf yii moom da cee wéet te keneen ku dul moom mënu ko keneen ku dul moom defu ko kon keneen ku dul moom yeyoowul ñu jox ko benn xeetu jaamu yàlla moo tax mu ne alladi jaala lakumul arda firashan yàlla mooy ki leen defal suuf muy ab lal ngeen di dox ci kawam di ci faj seeni soxla di dem fu leen neex ak a ñëw di ci bay di ci tabax et cetera yàlla moo leen defal suuf noonu ab lal wassamaa binaan mu defal leen asamaan muy ab tabax di mbaar mu leen tiim moo xamante ne doo ci gis benn xotteeku doo ci gis ayib doo ci gis sikk yàlla def loolu de moom rek moo ca wéet ana kan moo mën a wax ne diw sàngam moo bind suuf si tàllalal ñu ko ñu ciy dund ci kawam ana kan moo la mën a wax ne asamaan sii bañ koy defar fekke na ko wala maamam fekke na ko wala am na ca kenn participation gum ca def loolu yàllaa ca wéet wa anzala min as-samaa'i maa yàlla subhanahu wa taala mooy ki wàccee ndoxum taw mu bàyyi koo kaw asamaan wàcc ci kaw suuf si bi mu wàccee ci kaw suuf si fa axraja bihi min athamarati rizqan lakum borom bi tabaraka wa taala ndox moomu wàcc ci alquran mu génnee ci am meññent ginnaaw bi mu saxee gannaaw bi mu duggee ci suuf si sax gàncax mu am gàncax ay garab juddoo ca mu ñor meññent moo xamante ne nit ñi dañ ciy xeewlu ak ñu dul nit ñi sax moo tax mu ne fa axraja bihi mu génnee ci ndox moomu mu wàccee ci kaw asamaan mu wàcce ci kaw suuf mu génnee ci min athamaraati lu doon ci ay meññent lu tax mu génnee ko rizqan lakum ngir mu nekk wërsëg woo xam ne ñeel na leen yéen nit ñi ngeen ciy jariñu waaw ndax am na kenn ku def jëf yii nga xamante ne moom la lim yàlla mooy boroom jaam ñi moo bind nit ñi moo ñu bind ña ñu jiitu woon def suuf mu dib lal nit ñi ne ci kawam di faj seeni soxla def asamaan muy mbaar mu ñu tabax tiim leen muy jóge ci kaw asamaan di wàccee maanaam muy wàccee ndox muy bàyyeekoo ci kaw asamaan di wàcc ci kaw suuf bu wàccee ci kaw suuf mu génnee ca am meññent moo xamante ne wërsëg lay doon wu ñeel nit ñi ñu ciy jariñu waaw jëf yii yépp kan moo ci ànd ak yàlla kan moo ko bokk ak yàlla yépp yàlla ko def comme que yàlla wéet na ci jëf yii kon moom mooy ki war a wéet ci mboolem xeetu jaamu yàlla yi nit di defal yib jaam di defal yàlla subhanahu wa taala kon loolu moo tax mu digle jaamu gi ba pare teg ca ay jëfam yoo xamante ne moom rek moo ca wéet ngir wane ni ki wéet ci jëf yii moom dong mooy ki yeyoo ñu jaamu ko moo tax lim ko tàmbalee woon mooy ar rabb huwa al maabud
boroom bi tabaraka wa taala mooy ki yeyoo ñu jaamu ko. lu tax? ndax moom mooy ki wéet ci ay jëf yoo xam ne keneen ku dul moom mënu ko, keneen ku dul moom defu ko. kon moom mooy ki yeyoo ñu jaamu ko, ndax ni mu wéete ci jëf yooyu mu jëf noonu la war a wéete ci xeetu jaamu yàlla yi nga xamante ne moom la jaam yi di def. moo tax bi mu leeralee loolu, ginnaaw bi mu diglee jaamu yàlla ca tàmbali ba, ginnaaw gi mu leeral lu tax mu digle ko, ndax moom moo ko yeyoo, ndax mooy def jëf yi tax mu yeyoo ñu jaamu ko te keneen mënu ko. ba mu waxee loolu ba noppi mu tere lay nga xamante ne mooy contraire u jaamu ba, la nga xamante ne mooy safaanoo ak jaamu gi. moo tax mu ne fala taj'alu lillahi andaadan wa antum taalamuun. bu leen wutal yàlla ay ndend, bu leen wutal yàlla ay moroom, wa antum taalamuun, fekk yéen a ngi xam ne yàlla subhanahu wa taala amul moroom ci jëf yi mu jëf nii te lim ko. jëf yi mu jëf nii mooy nekk gi mu nekk seen boroom, bind gi mu leen bind ñi leen jiitu, lal gi mu lal suuf muy ab lal nit ñi di dund ci kawam di faj seeni soxla, tabax gi mu tabax asamaan mu tiim leen di dénd woo xamante ne sikk amu ca, waaye yemu ca, waaye muy wàccee ndox mu bàyyee ko ci kaw asamaan di dotteeku ci kaw suuf, muy saxal ay gàncax ak i garab yoo xamante ne meññeent ma cay tukkee wërsëg la ngir nit ñi. yàlla moomu nga xamante ne amul moroom ci jëf yooyu, kon waay bu leen ko wutal moroom ci xeetu jaamu yàlla yi ngeen koy defal. bu leen def benn xeetu jaamu yàlla di ko defal keneen wala leneen lu dul boroom bi tabaraka wa taala. bu ko defee ngeen def ko moroomu yàlla ci xeetu jaamu yàlla yooyu, te moom yàlla amul moroom ci ay jëfam, kon warul am moroom ci xeetu jaamu yàlla yiñ koy defal, ñu koy defal keneen wala keneen di ca amub cër. kon moo tax mu ne fala taj'alu lillahi andaadan, bu leen wutal yàlla ay moroom ci xeetu jaamu yàlla yi ngeen di def. wa antum taalamuun, fekk ne yéen a ngi xam ne yàlla amul moroom ci jëf yii nga xamante ne moom la lim. moo tax alxaafid ibnu kathir daa di wax ni qaala ibnu kathir rahimahu llahu taala, ibnu kathir nee na alxaaliqu li hadihi al ashyaai huwa almustaxiqu lil ibaada. mu ne ki bind mbir yii, ki bind nit ñi moom leen, bind ña leen jiitu, bind asamaan mu aw dend wu tiim doomu aadama yi, bind suuf muy ab lal boo xam ne nit ñi dañuy dund ci kawam di faj seeni soxla, muy wàccee ndox muy bàyyi ko asamaan di wàcc ci kaw suuf, gàncax gi di génn meññeent ma cay génne, nit ñi di ci jariñu. mu ne ki bind lii def lii, huwa almustaxiqu lil ibadati, mooy ki yeyoo ñu jaamu ko. kon ku deful loolu kenn warulaa jaamu, yeyoo woo ñu jaamu la. kon bu fekkente ne nit jaamu na la wala nit jaamu na leneen lu dul yàlla mi def yii, bu boobaa jaamu googa mu ko jaamu teguwul ci dëgg ak neen la, waaye jël na àq yàlla jox keneen, te loolu mooy bokkaale yàlla gu mag goo xam ne ku ko deewaale yàlla nee na du la ko jéggal. kon loolu lu nit war a xam la. kon daal laaye bi leer na naññi ne borom bi tabaraka wa taala mooy ki yeyoo ñu jaamu ko. lu tax? ndax moom mooy ki wéet ci ay jëf yoo xamante ne keneen mënu ko te keneen defu ko, te kiy def jëf yooyu mooy ki yeyoo ñu jaamu ko. waaye même jëf yi nga xamante moo borom téere bi li te alxaafid ibnu kathir ne ki bind yooyu mooy ki yeyoo ñu jaamu ko, am na ay doomu aadama yoo xamante ne ñi ngi koy def, ñi ngi koy askaneel neen ku dul yàlla. te même ña doon dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi di xeex ak ñoom, jàppee leen ay yéefar, alxuraan ŋàññi leen, ñoom mbir yii sax day ñoom gëmuñu woon yàllaa ko yonentam de, waaye mbir yii nag moom gëmun nañ ne yàlla dong nga koy def. boo leen ko laajee dañ naan la yàllaa ko def, waaye nag dañ daan jaamu seen xërëm yi, nee na ñooy ngir mu jegeel leen yàlla wala ngir ñu ràmbu leen fa yàlla. te teewul yonent bi xeex ak ñoom tudde leen ay yéefar, alxuraan ŋàññi leen. waaw kon ab julit buy askanoo ci lislaam, la yéefar yee doon saxalal yàlla sax moom mu saxalal ko mbindeef faf, waaye la yéefar yi daan defal seen xërëm yi ñu koy defal ay mbindeef na ñoom. kon loolu rëq-rëq am na foofa bu rëy rëy. yàlla ñu yàlla subhanahu wa taala gindi.
ginnaaw gi mu ne wa anwaau alibadati allati amara allahu biha mithlu alislaami wal imaani wal ixsaan nee na ginnaaw bi mu leeralee ne yàlla dafa digal nit ñi ngir ñu jaamu ko moom dong ginnaaw gi mu indi ay firnde yoo xamante ne mooy wane ni moom moo yeyoo ñu jaamu ko léegi nag dafa tàmbali di leeral façon xeetu jaamu yàlla yu bari yoo xamante ne ay jaamu yàlla la kenn waru koo defal keneen ku dul yàlla loolu nag la bëgg a leeral moo tax mu ne wa anwaau alibadati allati amara allahu biha xeeti jaamu yàlla yi nga xamante ne yàlla da koo digle bu ma la ci doon jox exemple mooy mithlul islaam mu nee na mu mel leen mooy lislaam islaam ci boppam laata ñuy ñëw ci lislaam dañuy ñëw ci jaamu yàlla mooy lan lu mat a xam la jaamu yàlla ci sharia dafa am ñaari prix mu matale ak prix moo xamante ne mu jagoo la prix mu matale mi mooy jaamu yàlla ci prix mu matale mi mooy imtithaalu xitaabi sharci almuqtarini bilxubbi walxuduu mooy nit ki jaam bi jëfe message u sharia jëfe message u sharia bu ne gëmal nga gëm bu ne bul gëm doo gëm bu ne defal nga def bu ne bàyyil nga bàyyi message bi tukkee ci sharia mooy alquran ak sunna nit ki jëfe ko bu dee xabaar la nga gëm ko moo xam xabaar ba dafa am lu muy dàq moo xam dafa am lu muy saxal moo xam weesu na moo xam ñëwagul bu dee lu ñuy sàkku la nga wommatu ca moo xam la ñuy sàkku dafay sàkku ñu def moo xam dafay sàkku ñu bàyyi loolu mooy nit ki jëfe message bi tukkee ci sharia te du génn ñaar yooyu benn muy xabaar boo xamante ne moo xam dañ koy dàq nga dàq ko moo xam dañ koy saxal nga saxal ko moo xam ñëwagul moo xam weesu na nam ko waxee noonu nga koy gëmee comme yàlla wax gi mu wax ne saa dana taxaw da nga koy gëm ne saa dana taxaw àdduna bi day tukki yàlla ni mu dàqe ne yàlla du tooñ nga ne ah kon yàlla du tooñ daal di koy dàq masiixu dajjal yonent bi nee na dana ñëw nga gëm ne kon dana ñëw loolu ñëwagul nga gëm ne nuux yonent yàlla la woon comme ni ko yàlla wax ci alxuraan loolu xabaar la boo xam ne da nga koy gëm moom it bu weesu la nga gëm ne isa dana dellu si mujjug jamono loolu ñëwagul nga gëm ko ne dana ñëw wa hakada kon noonu lay doon xabaar noonu la ko nit ki di jëfee mooy nga gëm ko moo xam lu ñuy dàq la moo xam lu ñuy saxal la comme niñ ko waxee naka noonu bu dee lu ñuy sàkkulaat muy talab xitaabu shara at talabi yàlla dani taxawal leen julli nga taxawal julli comme na ko yonent bi jàngalee yàlla dani ubudu rabbakum comme niñ ko waxee léegi jaamu leen seen borom nga dem jaamu ko wéetal ko ca mboolem xeeti jaamu yàlla yi noonu lañ koy jëfee wala ñu sàkku nga bàyyi comme yàlla ni mu ne wala taqrabu zina bu leen jege njaalo nga ne kon duma ko jege wala tushriku bihi shay'an bu leen bokkaale yàlla ak dara nga ne kon duma ko bokkaale ak dara mboolem xeetu jaamu yàlla yi moom dong laa koy defal kon xitaabu shar nga di ko jëfe googu nga koy jëfe nag loolu mooy jaamu yàlla nag jëfe googu ngay jëfe li sharia indi loolu mooy xeetu jaamu yàlla yi xeetu jaamu yàlla googu nag boo koy def di ko jëfe comme ni ko sharia santaane dafay ànd ak ñaar yoo xamante ne mooy tax nag mu nekk ak jaamu yàlla dëgg-dëgg mooy nga sopp ki ngay jaamu al muqtarin bil xubbi ànd ak da ngay sopp yàlla wal xuduu ànd ak nga ànd ak toroxlu gu ànd ak ragal yàlla da ngay toroxlul yàlla toroxlu goo xam ne day ànd ak ragal yàlla goo xam ne yaa koy sàkku kenn du la ko forcer kon loolu bu amee rek loolu mooy jaamu yàlla kon loolu mooy jaamu yàlla su fekkente ne dangaa xool ci jëfu nit ki li muy def di ko jaamoo yàlla kon xamle gii mooy su fekkente ne dangaa xool jëfu nit ki mii def mu koy def di ko jaamoo yàlla te sharia jox ko ci ndigal
bu boobaa nii la ñuy xamlee jaamu yàlla. amma su fekkente ne da ngaa xamle ak jaamu yàlla nga xool yàlla côté yàlla mi digle jaamu yàlla gi, bu boobaa kenn du ko firee nii. bu boobaa nan lañ koy firee mooy li cheikhul islam ibnu taymiya rahimahullah wax, muy wax bu siiw: ismun jaamiun li kulli ma yuhibbuhu allahu wa yardaahu min al aqwali wal a'mali adh-dhahirati wal batina. bu boobaa jaamu yàlla su fekkente ne da ngaa xool ci côté yàlla mi nga xamante ne moo digle ngir ñu jaamu ko, jaamu yàlla mooy lan boo xoolee ci côté boobu mooy kon daal loolu tur la woo xamante ne dafa dajale lépp loo xam ne yàlla da koo bëgg gërëm ko, moo xam loola ay wax la, moo xam ay jëf la, moo xam yu feeñ la, moo xam yu nëbbu la. lépp lu yàlla bëgg gërëm ko, loola di ay wax wala di ay jëf yu feeñ wala yu nëbbu, loolu jaamu yàlla la. te lépp sharia indi na ko. kon moo tax ngay gis léeg-léeg ñu naan la jaamu yàlla lii lay firi, nga xool feneen ñu ne la jaamu yàlla lii lay firi. da ngay xool ci côté ba ñu xoolee. bu fekkente ne da ngaa xool ci côté jaam beeg jëf yi muy jëf ngir yàlla di ko jaamoo yàlla te sharia jox ko ci ndigal, bu boobaa nii nga koy firee, mooy firi mi gën a matale. mooy nit ki def li sharia indi ànd ak sopp yàlla, toroxlu gu ànd ak ragal yàlla. waaye su fekkee ne da ngaa xool côté yàlla ak digal gi mu digle ñu jaamu ko, jaamu yàlla mooy lan? mooy lépp lu yàlla gërëm te bëgg ko, moo xam ay wax la, moo xam ay jëf la yu nëbbu wala yu feeñ. kon jaamu yàllaa ngi noonu. léegi nag ñaareelu xamle goog jaamu yàlla te moo gën a jagoo mooy jaamu yàlla mooy at tawxid. al ibadatu moom mooy at tawxid. mooy jaamu yàlla mooy lan? mooy wéetal yàlla. lu baree bari ci texte yi nga xam ne moo ñëw ci sharia, wéetal yàlla moom la ñuy firee jaamu yàlla. maanaam jaamu yàlla mooy wéetal yàlla. comme yàlla boo déggee mu wax ne yaa ayyuha nnaas wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'an, jaamu leen yàlla, yaani wéetal leen ko ci mboolem xeetu jaamu yàlla yi ngeen di def. wala tushriku bihi shay'an, te bu leen ko bokkaaleeg dara. kon méngale gi mu méngale digle gi mu digle ñu jaamu ko ak tere gi mu tere ñu bokkaale ko dara, mooy wane ne kon jaamu yàlla moom mooy wéetal borom bi tabaraka wa taala, bañ ko booleeg lenn. kon prix mi gën a jagoo ci ak jaamu yàlla ci texte yi nga xam ne moom mooy ñëw ci sharia, moom mooy jaamu yàlla mooy ñu wéetal yàlla. moo tax mu ne wa anwaa'u al-ibadati allati amara allahu biha, façon jaamu yàlla yi nga xamante ne moom la yàlla digle. xam nga léegi jaamu yàlla mooy lan? mu jox la ci exemple, mu ne mithlul islam, mooy lu mel ne lislaam, wal iman ak ngëm yàlla. lislaam ak liimaan fu ñu leen boole rek xamal ne lislaam mooy jëf yi feeñ, te moom mooy ponki lislaam yi juróomi: shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaa wa itaa zaka wa sawmi ramadan wa hajjil bayt liman istataa ilayhi sabila. mooy nit ki seede ne amul benn buur bu yooyu jaamu bu dul yàlla, seede ne yonent bi yàlla ko yónni, taxawal julli juróom, joxe azaka bu ko amee, conditions yi daje ci moom, woor weeru koor, aj màkka benn yoon su ko manee. wal iman, bu boobaa bu dee dañ leen a méngale ñoom ñaar, liimaan mooy lan? moom mooy jëf yi nga xamante ne mooy jëf yu biir yi nga xam ne ci biir xol lay ne. mooy nit ki gëm gi muy gëm yàlla, nga xam ne da koy fas cib xolam, gëm malaaka yi, gëm yonent yi, gëm bisu pénc, gëm dogal, gëm téere yi yàlla wàccee ci yonent yi. gëm googu mu koy gëm ci xolam, nga xam ne loolu jëfu xol la laata muy feeñ ci cër yi, loolu bu boobaa moom la ñuy jublu ci liimaan, mooy ngëm yàlla. kon bu ñu leen méngalee ñoom ñaar boole leen tudd, bu boobaa lislaam mooy jëf yi feeñ te mooy ponki lislaam yu juróom. liimaan mooy jëf yi nga xam ne mooy nëbbu ci biir xol te mooy gëm gi muy gëm ponki ngëm yàlla, te mooy gëm yàlla, gëm malaaka yi, gëm yonent yi, gëm téere yi yàlla wàccee ci ñoom, gëm dogal, gëm bisu pénc. wal ihsaan ak rafetal. rafetal nag comme loolu dana ñëw, borom téere bi dana ko faram fàcce, lislaam ak liimaan ak lihsaan yépp bu ñuy jàngale ñaareelu reen bi nga xam ne ci la borom téere bi tabax téere bi. mu ne wa minhu, bokk na ci
xeetu jaamu yàlla yooyu nga xamante ne dañ koy jaamoo yàlla te yàlla dong nga ko moom addu'a mooy ñaan jaamu yàlla la dana indi firnde yi yépp da koo lim benn yoon da koo lim yépp ba teeral daan ne yooyu yépp yàlla dong lañ ko war a defal ginnaaw gi nag après dana ñëw di ko indi benn par benn bu ci ne mu indil ko firndeem kon nee na bokk na ci xeeti jaamu yàlla yooyu addu'a mooy ñaan jaamu yàlla la yàlla rek lañ ko war a defal wal xawfu ak ragal danañ ko firi wax ragal mooy lan ñaan mooy lan war rajaau ak yaakaar nit ki yàlla rek la war a yaakaar wa tawakkulu ak wakiirlu mooy nga jël say mbir wékk ko yàlla danañ wax mooy lan war ragbatu ak xemmeem war rahbatu ak ragal gu ànd ak tiit danañ ko firi bu ci nekk benn par benn wal xushuu ak toroxlu yooyu yëpp ay xeeti jaamu yàlla la yoo xam ne yàlla rekk ko moom wal xashiyatu ak ragal gu ànd ak xam-xam ragal gu ànd ak xam-xam jaamu yàlla la yàlla rekk ko moom wal inaabatu ak dellu ci yàlla danañ wax mooy lan wal isti'aanatu ak sàkku ndimmal wal isti'aadatu ak sàkku ku la musal wal istigaathatu ak xettaliku wa dabxu ak rendi wa nadru ak nizar wa gayru dalika ak yudul yooyu min anwaaci alcibaadati allati amara allahu biha ci ay xeetu jaamu yàlla yoo xamante ne boroom bi tabaraka wa taala da koo digle kulluha lillahi taala yépp yàllaa ko moom yàlla mu kawe mi moo ko moom kulluha lillahi taala nga ni ko waaw kan moo la wax ne yii xeetu jaamu yàlla yépp yàllaa ko moom mu ne firndeel la nii wa dalilu qawluhu taala lii firndeel na yii yépp ay xeeti jaamu yàlla la danañ ko faram-fàcce benn bu ci ne indil ko firndeem gannaaw buñ ko firee mu ne lii firndeel yi mooy waxi yàlla ji mu wax ne wa anna al masajida lillah jàkka yi de yàllaa ko moom fala tad'u bu leen ñaan wala meneen firi fala tad'u bu leen jaamu ndax ñaan mooy jaamu yàlla comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee fala tad'u bu leen jaamu wala fala tad'u bu leen ñaan ahadan kenn ma allahi di ko booleeg yàlla bu leen jaamu kenn di ko booleeg yàlla bu leen ñaan kenn di ko booleeg yàlla kon bu leen jaamu kenn ndax du'a mooy ibaada ñaan mooy jaamu yàlla comme ni ko yonent bi waxee comme que yàlla nee na bu leen jaamu kenn di ko booleeg yàlla walis na ngay jaamu keneen bàyyi yàlla loolu moom daf moo gën a garaaw sax doonte ñoo yem ci ab àtte ne ñaar yépp bokkaale yàlla gu mag la guy génne nit ki ci diine yàlla ñu ci yàlla musal comme que yàlla nee na bu leen jaamu mbooleem xeeti jaamu yàlla yii mu lim yàlla dong nga ko moom ku ko jox keneen ku dul moom wutal nga yàlla moroom bokkaale nga ko bokkaale gu mag ngoo xam ne day yàq lislaamu nit ki yàlla ci yàlla musal kon loolu mooy firndeel yi lii firndeel ni mboolem xeetu jaamu yàlla yi yàlla dong nga ko moom yàlla dong lañ ko war a defal kon loolu mooy li nga xamante ne moom la borom bi tabaraka wa taala digle te tere loolu lépp loo xamante ne dafa wuute ak moom te tere lépp loo xamante ne dafa wuute ak moom moo tax mu ne faman sarafa minha shay'an li gayrillah képp koo xamante ne te bu waxoon jaala nag mooy gën bu ne woon faman jaala minha shay'an li gayrillah moo gën ndaxte li ko waral mooy ñaari mbir mu njëkk mi mooy mboolem ci texte yi ñëw ci sharia baatu jaala la texte yi di indi comme ni ñëw ci laay bi ñu doon firi sànq yàlla ne fala taj'alu lillahi andaadan bu leen wutal yàlla ay ndend bu leen wutal yàlla ay moroom ci mboolem xeetu jaamu yàlla yi moo tax bu ne woon fa man jaala moom moo gën mu ne fa man sarafa ñaareel bi mooy bi wane ne bu waxoon ne jaala moom mooy gën moo di ne baatu sarf ci boppam mooy nga soppi dara wëlbati ko waaye baatu jaala nag dafay wane ne pas-pas mooy li lal jëf ji
pas-pas mooy li lal jëf ji. kon ñaari mbir yooyu day wane ne kon bu fekkonte ne dañu fa man jaala ku defal yàlla maanaam ku def benn xeetu jaamu yàlla ci jaamu yàlla yooyu ma lim nga defal ko lenn lu mën a doon lu dul yàlla nee na kooku fa huwa mushrikun kooku bokkaalekatu yàlla la bu mag kaafirun te ku weddi yàlla la ku génn ci lislaam la lislaamam yàqu na bu dee jullit la woon. kon de loolu du lu ndaw kon ndekete mboolem xeetu jaamu yàlla yi mu lim te danañ ci ñëw ci ay firnde ginnaaw buñ ko firee mu ne ku ci defal lenn ci xeetu jaamu yàlla yi ku ko defal keneen ku dul yàlla fa man sarafa minha shay'an li ghayrillah te wax nañ ne fa man jaala moo gën ku def lenn ci xeetu jaamu yàlla yooyu defal ko keneen wala leneen lu dul yàlla fa huwa mushrikun kaafir nee na kooku booba tabbi na ci bokkaal yàlla gu magga waaye tabbi na ci kéefar kooku kon bokkaalikatu yàlla la waaye ab yéefar la bu génn ci diine ndax lislaamam yàqu na ci def gi mu def benn xeetu jaamu yàlla defal ko keneen wala leneen lu dul yàlla. nga ni ko waaw lan mooy firndeel ni benn xeetu jaamu yàlla bu ko nit ki defalee keneen wala leneen lu dul yàlla lislaamam yàqu na bokkaale na yàlla bokkaale yàlla gu mag weddi na yàlla mu ne wat dalilu firnde laa ngi nii qawluhu taala mooy wax yàlla ji muy wax naan wa man yad'u ma'a allahi ilahan axar képp koo xamante ne ñaan na beneen yàlla ma'a allahi boole kook yàlla wala beneen firi mi te ñoo yam wa man yad'u képp ku jaamu ilahan axara beneen yàlla ma'a allahi boole kook yàlla laa burhaana lahu bihi te jaamu gam koy jaamu amu ca aw lay te du ca amu lay mukk ndax jaamu leneen lu dul yàlla du ànd aku lay kooku lan mooy mbiram fa innama xisaabuhu inda rabbi yàllaa koy rek la de ëllëg yowmal qiyaam fa moom te kooku de moom weddina yàlla dugg na ci kéefër luy firndeel loolu innahu laa yuflixu lkaafiruun innahu lii mbir tey mbir daal mooy xam leen ne ku jaamu keneen ku dul yàlla weddi nga yàlla lu tax laa yuflixu lkaafiruun ñi nga xamante ne ñoo weddi yàlla duñu texe comme que dàq na texe koo xamante ne dafa ñaan wala mu jaamu leneen lu dul yàlla loolu mooy wane ne kon jaamu leneen lu dul yàlla ak kéefër la ndax saxal na ni ab yéefër du texe te yéefar bi du kenn mooy kudul ki mu tudd ne wa man yad'u ma'a allahi ilahan axar ku jaamu beneen yàlla boole kook yàlla te ba mu koy def amu caw lay te ku koy def doo amu lay kooku yàllaa koy régler ëllëg yowmal qiyaam fa innama xisaabuhu inda rabbi innahu lii mbir tey mbir daal mooy kooku tàbbi na ci kéefar te du texe laa yuflixu lkaafiruun koo xamante ne ab yéefar nga mooy ku tàbbi ci jox benn xeetu jaamu yàlla keneen ku dul yàlla wala nga boole kook yàlla kooku mooy ki nga xamante ne moom la yàlla dàq ak texeem te mooy ki nga xamante ne moo tàbbi ci ak kéefar yàlla ñu ci yàlla musal kon ndekete kon jaamu leneen lu dul yàlla ku ko def rek amoo ci aw lay benn ñaareel bi mooy ku ko def rek tàbbi nga ci kéefar te yàlla dàq na sa texe su fekkente ne nit ki deewaale na loolu te tuubul kon loolu mooy firndeel ni ku def benn xeetu jaamu yàlla ci jaamu yàlla yooyu mu lim defal ko leneen wala keneen ku dul yàlla bu boobaa kooku day tàbbi na ci bokkaale yàlla gu mag gay yàq lislaam waaye tàbbi na ci kéefër moo tax mu ne fa huwa mushrikun kaafir wax gi mu wax ne nag ku jaamu beneen yàlla bu dul yàlla boo xamante ne amu ca aw loolu kenn du ci dégge ni nit mën naa jaamu leneen lu dul yàlla ba pare aw lay waaye lii moom lañ tuddee wasfun laazim am melokaan la aw melokaan la woo xamante ne dafa taqoo ak jaamu leneen lu dul yàlla bi maanaa jaamu leneen lu dul yàlla melokaan wii dafa taqoo ak moom mooy ku ko def rek xamal ne la muy jaamu leneen loola lu dul yàlla amu ca aw lay moo tax mu ne laa burhaana lahu bi loolu bari na lu muy ñëw ci alquran comme yàlla subhanahu wa taala wax gi mu wax ne
yaa ayuha alladina amanu atiu llaha wa istajibu lillahi wa lirrasul ida daakum lima yuxyikum. yéen ñi gëm yàlla waay wuyu leen yàlla akub yonentam, ak yonentam bi su fekkee moom yonent boobu woo na leen ci lu leen di dundal. waaw ndax loolu liñ ciy déggee mooy yonent bi dañuy woo ci lu ñu dul dundal? yonent bi duñu woo ci lu ñu dul dundal, waaye wooteb yonent bi dafa taqoo ak melokaan woowu, mooy lum ñuy woo lu ne rek xamal ne loola daf ñuy dundal. ci beneen laaye yàlla subhanahu wa taala ne qul innama xarama rabbi alfawaxisha ma dahara minha wa ma batan. waxal ne yàlla dafa araamal yu ñaaw yi, moo xam lu feeñ la moo xam lu nëbbu la, lu ñaaw yàlla da ko araamal. wal ithma yàlla dafa araamal bàkkaar. wal bagya yàlla dafa araamal li nga xamante ne moom mooy génnuk topp bi gayril xaq bu teguwul ci dëgg. waa ndax dafa am bàkkaar wala génnuk topp goo xamante ne dafay tegu ci dëgg? loolu amul. waaye foo fekk bàkkaar wala foo fekk génnuk topp rek xamal ne loola teguwul ci dëgg. continue laaye bi wa an tushriku billahi ma lam yunazil bihi sultaana. yàlla dafa araamal ngeen di ko bokkaaleeg lenn loo xamante ne yàlla wàccewu ci aw lay. waaw ndax dafa am bokkaale yàlla gu yàlla wàccee aw lay? amul. waaye bokkaale yàlla melokaan woowu dafa taqoo ak moom, moo di ne bokkaale yàlla foo ko gis rek xamal ne yàlla wàccewu ci aw lay. kon mu nekk ay laay yu bari ci alquran yoo xam ne moom lañ tuddee qaydun la mafhuma lahu. day am tënk boo xamante ne lañ ca jublu, maanaam lañ cay déggee kenn jubluwu ko ca, maanaam amul loo cay déggee. maanaam du caagente ne da nga naan rek comme li yonent bi waxoon ne